mbokk yi yegg si leen ak jàmm fii si Mahmoud TV ñu fas yéene produire leen ay dessin animé ak histoire ay film yu am solo lool nag mbokk yi bu leen fàtte abonné ngeen activé cloche notification bi rawatina di partage yi la vidéo jërë ngeen jëf si ànd ak Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique. nekkoon na si benn village benn xale bu jigéen bu tudd Mariama nekk ku yaru lool waaye ay waajuram dañ ko yoroon ci diine. Mariama nekk ku baax lool waaye rawatina taaru lool. Mariama góoru dëkk bi ñu bëree bëri bëgg neen mu doon seen soxna waaye Mariama képp koo xamante ni ñëw nga pour takk ko rek dafa am sart yu lay tegal moo di bu fekkente ni nan nga koo takk de di nga nekk koo xamante ni dangay fonk sa wàllu diine te lépp loo xamante ni jaaxal na ko ci diine balaa muy génn fenn di ko laaj ci yow la ko njëkk laaj léegi nag bépp góor bu ñëw rek bu la ko waxee yow doo mën a respecté saatu yoon ndax jàngoo sa diine waaye Mariama frère bi nekk ku jànguloon te am jabar joo xamante ni dafa jànguloon Mariama nag loolu gën a tax mu bëgg ne faaw mu am jëkkër joo xamante ni day nekk ku jàng benn instant nag benn xaritu frère bi ñëw si kër gi wax frère bi ne ko man de dama bëggoon soxna waaye soxna su baax te taaru laa bëgg mu ne ko te nga si xool baax bi rek bañ a seet taaru ndax taaru du yàgg mu ne ko déedéet yaa ngi nii sa soxna dafa taaru waaye itam dafa baax lool mu ne ko mën naa la booleeg Mariama ngeen waxtaan mu toog Mariama ñuy waxtaan lu yàgg waaye Mariama ne ko man de duma mën a sëy ak yow waaye mën naa la booleel koo xamante ni li nga yaakaar si man yëpp mën na koo am. Mariama boole ko benn xaritam boo xamante ni ñoo bokkoon di jàng école comme ko boolee ñu dund diir bu xaw a yàgg xaritu frère Mariama bi di takk soxna ba mu préparé takk soxna ñëw yëgal leen ko neen daal Mariama ki nga boole loon moom laa fas yéene takk waaye ki nga xam ne moom mooy xaritu frère Mariama bi amul benn yoon foo xamante ni mu ngi xam ne ki mu bëgg a takk nii xaalis sa ko toppee te mu nekk jigéen joo xamante ni nëbb na leen bàmmeelu biiram xamuñ ban façon jigéen la waaye jigéen boo xamante ni dafa bëri caprice comme ni ko wolof yi di faral di waxee fii Sénégal dafa bëri ay programme waaye itam nekk koo xamante ni ku yéeme la bu solo ba taxaw rek nga jàpp ni ku yiw la waaye balaa nga koy xam rek nga jëflante ak moom. xaritu frère Mariama bi yëgle takk gi ba pare ba ñu woo imaam wala def takk gi léegi nag ki nga xamante ni ñoo jur xale bu jigéen bu xaritu frère Mariama bi nar a takk ay waajuram ñëw si takk gi ne takk gi mënul nekk. imaam ne leen xanaa nekkul yéen a d'accord ne takk gi mën a nekk mu ne dafa am luñ fàtte woon te loolu bu fekkente ne indiwuñ ko rek takk li du mën a nekk. imaam bi ne lan lañ war a indi can laa ngi nii te teew ñu war a teew neen takk rek moo des mu ne ko déedéet takk li mënul nekk parce que ki nga xamante ni moom moo di Umar di mag Mariama moom moo njëkkoon a bëgg kii te la moo tax nag ay waajuru xale bu jigéen boobu di xarit Mariama bi di wax lool dañuy gis ne Omar dafa nekk koo xamante ni ku dal la waaye ku am alal la waaye ki nga xamante ni mooy xarit Omar bi des na am alal dafa nekk koo xamante ni yàlla da ko nattoo mu ñàkk loolu moo tax ñee sawaruñ ko may seen doom bi. léegi nag Omar ba yëg loolu affaire bi xaw ko metti parce que ki nga xamante mooy xaritam bi ku mu bëgg a takk moom bëggatul léegi ñi koy may. Omar ba mu ko yëgee ñëw si takk gi ñëw ba mu yegsee rek ne leen lan moo xew fii ñëw ko daal li fi xew mooy xale bu jigéen bii de sa benn xarit bii bëggoon takk ay waajuram dañoo ñëw fii waaye ba ñëwee si takk gi dañ ne duñ ko may sa xarit bii tudd Ibrahima li tax nag duñ ko may mooy Ibrahima mi yaruwul mu ne ko lan mooy yaruwul mu ne ko amul xaalis te yewul palaasam bëggoon nañ koo may waaye bañ gëstoo ba xam ne daal amul dara ñun suñu doom ji kuñ koy may dafa war a nekk ko am xaalis waaye Omar magu Mariama bi mer na si loolu ba xamul lu muy wax génn jàkka ji di dem waaye am ñu génn jàkka ji topp ko daw ba jot ko ne ko Omar lan moo tax nga génn jàkka ji rek dem te tontu woo ñii di wax ak yow. Omar na leen man de li ma gën a metti mooy liñ nar a ñàkkal fayda sama xarit bi ci biir jàkka ji loolu ko si moomu metti te beneen bi mooy bu fekkonte ni ñoom tey su ma ñëwoon di leen ñaan soxna kon alal lañ séentu su man waaye séentuwuñ ci man baax
ndax tey jii sama xarit bii nii bu fekkante ni am na alal bu leen ko joxee kon ñoom duñ ko wax benn yoon ne ko Omar dañ may soxna. loolu kese moom métti moo tax mu génn tontu ma waaye ñoo xamante ni ñoo ñëwoon ci Omar ne ko il faut que rek nga comprendre leen ñëwoon rek nga tontu leen da nga waxtaan ak ñoom delloo si seen xel ngir rek ñu mën laa bàyyi li nga xamante ni mooy dëgg ji te dëgg ji mooy ki nga xamante ni moom mooy sa xarit bi ñu may ko soxna. waaye Omar ne leen déedéet du ma foññee ko dafa dem dafa ñàkkal sama bopp fayda bàyyi rek ma ñibbi. Omar ba mu ñibbee da yegg Mariama si buntu kër gi Mariama ne ko yow Omar da ngay waxu tàng yi mu ne ko man dama am lu ma métti ndax damaa dem ba si takk ga ñu ne ki nga xamante ni moom di Ibrahima duñ ko may soxna naan amul alal loo ko sama métti waaye Mariama nekk jigéen joo xam ne jigéen ji muus la ne ko comme léegi sa xarit la te yow am nga alal da ngay woo si pet nga dimbalee ko loo xamante ni moom bu demee joxe ko dañuy jàpp ne moo ko joxe ñu may ko soxna. léegi Omar ne ko man li ma siy tiit mooy ma jox ko ba pare moom la mu joxe ko soxna si ñib si këram nekk koo xamante ni ku bëgg alal la waaye du am lu mu ko jox loolu kese moom si jaaxal mu ne ko yàlla bëri na sutura jox ko rek. léegi nag Omar fexe ba gis ki nga xam ne mooy Ibrahima jégati xaalis bu bëree bëri jox ko ne ko demal nga jox leen ko ngir ñu may la soxna waaye bañ ko mayee soxna mu dem dëkk ak soxna si lu mat 2 weer xaalis bu ko Omar mayoon commencé na jeex. Ibrahima rus na ñëw wax Omar ne ko sama xaalis bi ma mayoon de jeex na te moom liggéeyam taxul mu demee noonu te jabar ñi nekk koo xamante ni ku bëri lu muy commandé la waaye ku bëri lu muy laaj li nga xamante mooy xaalis la ndax ku bëgg àdduna la waaye Ibrahima di muñ lool rek jabar ji dem ba benn instant mu génn si biir dëkk bi di ko weer naan Ibrahima amul dara si xaalis gaana place bu mu toog rek commencé di wax Ibrahima amul dara si xaalis moom de nekk xaritam bi Omar moom moo koy may xaalis ak Mariama te man sax lu ma jaaxal Ibrahima mii daa mel ne dafa nopp Mariama moom sax commencé na di yàq deru diggante Ibrahima ak Mariama dem ba benn instant nag loolay dem ba Omar yokk waaye Omar nekk koo xamante ni ko dal la nangul wax dara ba léegi waaye bañ demee ba nga xamante ni Mariama gis na ko dégg li nga xamante ni moom mooy wax yu mu leen wax Mariama mer ndax jigéen ak lu mu baax boo ko fiiree ak nit koo xamante ni seqal ak moom dara rek di nga ko def lu ko naqari ñoom ñaar commencé di coow di xuloo waaye ñu dem ba benn instant ku jigéen ki nga xamante ni moom moo di jabaru Ibrahima bi wax Mariama ne ko yow sax dégg naa nekkate yow amoo ko jëkkër waaye yàgg nga seq góor ñi Mariama baat boobu dis moom loolu mu koy jooy ay fani fan waaye nangul wax benn yoon Omar la lay jooy ndax kàddu gi nga xamante ni moom la ko jabaru Ibrahima bi wax moom mënu koo waxaat ci biir làmmiñam. Ibrahima dem ba benn instant rek gis ne Mariama daan na ñëw di ko seet si waaye ñëwatul si kër gi léegi nag ba mu demee ba yëg li nga xamante ni moom la jabaram bi wax mu ñëw ba si kër ñoom Omar laaj ana Mariama waaye Omar rek Mariama mu si biir néeg bi mu ñëw fekk Mariama di jooy jooy yi métti mu ne ko yow lan ngay jooy ak ni nga commencé jeex nii Mariama nangu koo tontu benn yoon mu ne ko ba xam dama laa tooñ Mariama yëngal ko bopp ne ko déedéet tooñoo waaye Mariama nangul wax benn yoon ne ko sa jabar man moom wax kàddu goo xamante ni neexul ma te moo di nee na man yàgg naa seq góor ñi loolu kese moomu métti moo tax may jooy waaye Mariama nangu koo wax benn yoon te kàddu googu nekk lu yomb pour mu wax ko waaye diis na si moom diisaay boo xamante ni li ko waral mooy ay waajuram yar bu baax bi nga ko yoroon ak yar bu li nga xamante ni moo di yaru diine bi nga ko yoroon mu wuteeg yar bi nga xamante ni moom la nit ñi bëri gën a tàmbu léegi te moo di école ndax Mariama dina mujjee tontu ki nga xamante moo di xaritu Omar bi di Ibrahima wala déedéet si épisode 2 bi lay leer incha allahu rabbi bu leen fàtte di abonné ngir ne activer cloche notification bi rawatina di partage vidéo yi ngir jullit yàlla yëpp mën sa jot jërë ngeen jëf. mbokk yi yegg si leen ak jàmm fii si Mahmoud TV Mahmoud TV ñi fas yéene produire leen ay dessin animé ak i histoire ay film yu am solo lool kon nag mbokk yi bu leen fàtte abonné ngeen activer cloche notification bi rawatina di partage yi la vidéo jërë ngeen jëf si ànd ak Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique.